xaaral ma laaj booy bii numéro Mounass xaritam la war na ko yor. ça va. ça va bien. mais doo ma jàppale si numéro Mounass bi war nga ko yor non. yor naa ko mais duma la ko jox. xoolal jaral na ma 10 000. mais bu xam ne maa la ko jox de. non du sip yow door ma ko rek. mi ngi nii nag mais bu xamee ne maa la ko jox sa lépp a yàqu. na sa dal xel dara du yëngu. Maymuna mi de ku bari solo la waaye mel na ni ku am xel la mais papam ku bëgg xaalis la may nurool est-ce que dinaa mën a jëflante ak moom. Fatim cof na sama xol waaye ku ëppal la ci jëmmam mais ku tey la ci xelam kan laa ci war a jël ñoom ñaar. Maam Diarra ça va. Mirva ça va bien. waaw Maam Diarra ci loo leen nekk. Mirva ñun wax rek lan man ndax boobu ba léegi tàmbaleeguñ dara. wax ju bari de li mu yàq moo ëpp li muy defar te moo alagoon ñi leen fi jiitu woon. kon ñun nu ñuy def ba duñ teg suñ tànk foofu. xanaa fexe ba li ngeen di jëf ëpp li ngeen di wax loolu rek laa ci xam. baax na kon dinañ ko jéem. chef de village awma benn tiitaange ngir ñëw si yow wax la jàngale dëkk bi ndax man ñaanuma yàlla sama maas nekk si dëkk bi ba am fi ay doom te soppi wuñu fi dara. léegi nag loo bëgg a wax si man la wala seeni mag ñoo bëggul dara si seen bopp. non non dama naan si yow la ndax yaakaar naa ne suñuy mag def nañ seen kéemtalaay kàttan waaye yow yaa leen ubbil benn buntu. ah dafa am lu ma war a def te defuma ko wala damaa war a jël sama xaalis jox leen ngeen liggéey. daa am loo war a def te defoo ko. lan moo ma war te defuma ko. jël say dàll doxal ndawi dëkk bi si ay projet andil leen may leen fit ñu liggéey. yée xale bu réere mbir mi ngi nii nag lemal say baaraam ma wax la jànguma neel benn te man xamuma luy pare fi neel yaar ñemewuma alkaati neel yatt jugal nga dem ñibbi neel yent boo àggee ngay mboob di jaay acca. yéen xaalis bi looñ ci programme jënd ay ginnaaw kon nañ jox la nga yàlla xanaa bi ngeen di wax loolu xalaatoo leen jàppaan yi. ah lu si pexe. comme ko kenn dangu ñoo jàppale nan dem seeti Pa Bouss ba xam. wax nga dëgg de loolu rek moo fi sës. ci dépasse daal xam nga fan laa koy jëlee tey rek. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. xale yi ku ngeen di seet. Baye Sëriñ ñun de. del wax Pa Bouss. wax la ak moom. danoo bëgg nga dencal suñu xaalis. xaalis kaay leen ci biir. bu tax nga koy wax loolu. damaa tiit. ñaata la. 50 000 la. mooy lan ci wolof. fukki junni. kañ ngeen koy soxla. bu yàlla ji tawee. waa baax na incha allah. xéewal dëgg mooy lii. di jooy dépasse yàlla ñëw. moo tax nit fu mu toll. nay muñ cay sant. ca xam ne yàlla ngi koy gis. Connais-tu mon beau village qui s'étend au bord de l'eau avec son beau feuillage de fromager géant? Connais-tu mon beau village qui s'étend au bord de l'eau avec ses beaux rivages qui font face
face à l'océan. Entends-tu ces femmes qui chantent et qui dansent dans la forêt dense? À Djembera, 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 village de Casamance. À Djembera, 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 village de son enfant.